قللي يا نفس هذا التفاكر فإن بذاك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bi secret boo xamante ni laysa laha min dunillahi kashifa moom amul problème bu mu munul parce que moom dafa nekk aaya boo xamante ni lu kéemaane la mënuñu wax lépp sax bu léegi parce que nit moom loo xam ci moom ngay wax keneen wax yëgali parce que dafa nekk loo xamante ni géej bu xóot la te xam-xam bu yaatu la aaya bu gàtt la mais seen adduna yëpp da ngay wax li nga xam ci moom nga bàyyi keneen motali ko léeg-léeg Afrique wala Europe ku nekk ci monde bi da ngay déposer ba sonn nga jàng bu ne ar sa kayit ci kenn du la faale ou bien ngay topp benn affaire mu nekk yoonu tukki wala visa wala entreprise nga bugg déposer ñu jël la wala embauchement ou bien peut-être tamit coow bëri wala nit boo xamante tamit amam macha allah ay jamono mu dem booy yàlla natt ko mu perte liggéeyam wala mu dem benn moo xamante ne jamono métti affaire yi dem mu bloqué wu xamutu sa la war a def te yow da nga am njaboot munoo dem ñaani munoo dem kii wakkilul ci yàlla nga jël sa lépp dénk ko yàlla yàlla mooy mu ne génn nit ci situation mu lay mun a sutural adduna ak alaxira léegi astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi ya rabbi nga def ko 174 boo bindu mu ko fii astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi ya rabbi 174 su ko defee 174 nga def allahumma salli ala sayyidina muhammad sabiqu lil khalqi nuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu nga def ko 129 loolu tamit bindu ñu ko fi après nga defee bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin nga def ko 129 mais fatiha bu nekk nga dital basmala fatiha bu nekk bismillahi rahmani rahim alhamdulillah fatiha bu nekk bismillahi rahmani alhamdulillah boo 129 fatiha yi mot foofu tamit leer na nga ñëw laysa laha min dunillahi kashifatun nga indi ko ci adadu am xawiyu mooy 16641 laysa laha min dunillahi kashifa nga indi ko 16641 soo ko indee loolu su motee nga def ya latif nga def indi ko 903 après nga def allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz nga def ko 129 nga tëjee ko salatu ala nabi boo xam nga tëjee ko 100 loo saraxee na nekk lu weex ak ni tamit lu muy saraxe na fekk mun na ko saraxe lu weex fii préciser wu ñu ne demal joxe xar wala béy wala nag wala gëlëm déedéet loo am alhamdulilah yal na barke loo boo jox yàlla na nekk loo xamante ni fii la jógee te yaa ngi koy jox ci xol bu set te nga mun ko tamit mais nga dem leb loo xamante ne wala dem jëri loo xamante ne mënoo ko suba di indiwaat sa bopp beneen problème loolu tamit kenn waxu ko incha allah bi islam problème bi lu mu réeree mu def ko une semaine avant une semaine moom ci boppam yàlla dina ko won solution fan la war a jaar bu génne ci problème bi incha allah bismillah bu fekkee wàllum wërsëg la wala kayit la wala takk soxna la wala ay affaire de doom incha allah bi ismillah bépp aajo bu ko won nit bu ko gisati nit wakkilu ko nga won ko yàlla
incha allahu yàlla mooy saafaral aajo bi wala mu won ko solution bi nga xamante ni su jaaree foofu aajo bi gaaw sotti incha allah imma mu nekk loo xamante ni yàlla won ko jaaratan ou bien mu nekk manaaman mooy ci gétti tamit ñu ne astaghfirullah astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum wa atubu ilayhi ya rabbi mu def ko 174 allahumma salli ala sayyidina muhammad sabiqu lil khalqi nuruhu wa rahmatu lil alamina zuhuruhu mu indi loolu 129 fois mu def suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin 129 su paree mu def laysa laha min dunillahi kashifa 16641 bu fekkee 16641 bi bëri na parce que nit ñi affaire de jot ak toogaay léegi bàyyi 16641 nga def ko 903 parce que léeg-léeg yi day gis ci ñëpp bu gisati ni bàyyi 16141 nga def laysa laha min dunillahi kashifa 16140 wala nga def ko 903 après nga def allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz nga def ko 129 soo pare nga def sa salatu ala nabi boo xam bala salatu boo defee 129 sa aajo boobu lancé ko ci borom bi subhanahu wa taala direct soo pare wax boo pare après nga tëjee ko salatu ala nabi deuxième jour nga répété ba 7 jours mbir bi na nga ko bàyyi ci loxo yàlla incha allah yàlla barke heure bu la neex leer na yaa di léegi mun naa la bàyyi ak explication ngeen baal ma